5M TV Sénégal. wala dañ ko cherché bi mu fi ñëwee nag ku ne xam na ne lu jiitu mu ñëw fi waa Bennoo bokk bàkkaar waa Bennoo tas yaakaar te bëri bàkkaar te kenn mënu ci saar wu mu tufli réew mi ñëw nañ fi ci njiital Mimi Touré ñu def seen itinéraire wax ne dinañ dem fii dem fii dem fii te ñun ku ñu xam-xam ne fii suñu feet te ñëw na fi di ziar ba dem gisante xalif bi wax li mu bëgg a wax xalif bi ne woon Touba ak li ko wër bëgg fee gis politique ku ne xam na ne Macky Sall ñëw na fi bi muy tijji hôpital be ak complexe yi ko topp naan ay sëriñ def li sëñ bi tere mu def ko publiquement wax ko ne tey kat ngeen baal ma waaye dinaa politique tuuti loolu di wane ne Macky Sall ku ñàkk war ma sëriñ bi la ku ñàkk war ma dëkk bi la waaye loolu bettuñu parce que barabu sëñ Touba Macky Sall moo fi njëkk a dugal ay dal di ku manqué respect sëriñ Touba di ko nekk Ablaye Wade boo xam ne Ablaye dama ko mag fuuf daanaka mag léppam bu fi ñëwee gis na doxalin yu muy am te Ablaye Wade yar ko ci politique te mu war ko war yu métti waroon naa jàng ak taalibe ci Ablaye Wade waaye jàng ko ci heure bu xëyee daal suba ba ngoon luy toroxal yoon bi rek moo ko ñëw léegi nag ku sell ki nga xam ne moom dëkk bu sell bi ci wàllu politique ak li urne yi wax muy doon loo xam ne kenn sosalu ko kenn propagande ko muy Sonko mu sell mi moo fi war a ñëw ku ne xam na ne ñoom bi seen leader ñëwee ñun dañu toog suñu point concentré wu bi Ousmane Sonko ñëwee ñu ànd ak moom wër ak moom tuuti après ci lañ dégg ne am na ñu jox xaalis ak ay pick-up ak ay nervi pour ñu ñëw 28 parce que fan yii yëpp ñu ngi fiy ñëw pour ñu ñëw 28 saboté ndax biñ fi daan ñëw daan fekk ñu dem caravane. non xam nañ ñëpp mais tey dañ leen a jox xaalis ak ay pick-up ak ay nervi yu jëm Dakar ak ay nervi yu jóge Dakar fii nag yàgg nañ fee dàqe waa APR képp ñëw nañ fi ñu dàq nangu seen ñetti oto ak seen saako daal ñu téye oto yi ñetti fan après la waxtaan am ñu doon ko delloo fii xaalis jënduñu fii ay robel la fi ne ay robel yi Sonko robel nag boo xam ne du rey aw askanam robel buy xeex ngir askanam buy jël alalam di ko bokk ak askanam mais comme askale leen ñu robel nañ ànd ak Sonko doon robel foog naa ne dëkk bi li fi jot a baax wala mu jot fee normal mi ngi jóge ci Ousmane Sonko di leen wax nag ni fii moom képp ku fi ñëw ku mën a doon naan Macky loolu damaa joxe woon digal fépp parce que ñoom ñemewu ñoo dugg ci marché bi di campagne wala fenn fu nit nekk parce que fii tudd fi Macky Sall kirim la Touba tudd fi Macky Sall kirim la parce que Macky Sall bëggul dëkk bi bëggul sëriñ bi bëggul diine te loolu Touba dañ koo teel a xam ca teel ko détecté 12 mois 3 mois après bi mu faloo la formé mouvement rek parce que dama jàngat booba defagul ñu mën koo càmbaral bilan mais damaa xam ne ku jël Souleymane Sil Diop jële ko Europe nga xam ne moo njëkk a saaga yoonu murid njëkk a saaga xalif bi lu ne mu wax ko xalif bi teg ko sawet ne ko deema conseil nopp booba lu baax du ca génn ca laa teel a xam ne Macky Sall mii kii dégg Hitler mii parce que bu njëkk Macky Sall kenn kii la tuddoon Jimbori ndax dañuy wax ne Jimbori mbu daar yi Jimbori dafa falu buur tëb di dóor ku ko deful dara Jimbori dóoree ci la yemoon léegi nag day rey am na suñu ñetti camarade yoo xam ne Pastef lañ bokk fan yi lañ leen rey ci police yi ñii ñu xoj leen ñii ñu def leen lu ñaaw torturer leen ban faatu am na benn élément bu ñu jàpp ñu naan ko Abdou Sylla nag jabetut sojut dara dalu ko ngóor soo koŋ la di lekk dibi di naan café wow koŋ di ñàq dara dalu ko fii ba 20 ans mënta faatu daa wow koŋ fii la xale di faatoo mais Europe wala Amérique xale du fa faatu ñi ngi koy wax ne ko Abdou Sylla dara dalu ko te liñ jot a ñamanteeg yow lépp na la leer na échauffement la waaye bis boo reyee Abdou Sylla nag ca la xeex bi déclenché li ma bëgg daal population Touba bi daal ba nit ñun ba nit ñi xamagut mbonu Macky Sall lañ ko xamoon kon buñ bàyyi ba Sénégal gépp génn ci moom mu fi am benn xob dama ne woon na jël 5e jël na 5e élection yi jàll mais nag avant ndaare fukki xob bu mu ko am parce que nag bis bu ko amee yéen jeunesse bii may gis yëpp dinañ leen promouvoir ngeen takk ay fer yéen ay jantal meen ngeen da ngeen a war a takk ñeent soxna yokk xeetu yonent bi Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ak niñ àndal ñëpp ak ay góor jigéen la ñuy promouvoir kenn Macky Sall bu doon sàcc da gañee Touba gis nañ nag ay Samuel Sarr ak Antoine ñàkk Diop dugal fi lu mat 1 milliard di ko tasaare ci sëriñ soo xam si ni di défendre ay góor jigéen di défendre koo xam si ni day rey nit ñun nag bokkuñ ci ñu ñuy jënd fii nag ay robel ñoo fi nekk Macky Sall duñ ko may dara te loolu 31 ñoom ñëpp koo ci woo téléphone doo ko jot bu soobee yàlla succès a ngi nii lu tax suba gi du ñëw fii ba campagne yi jeex territoire 28 APR du fi teg tànkam xanaa nag route nationale bi moom ñu soo nekk ma ne fay jaar mais fi dama ne fii ba li des ci campagne yi
territoire 28 bii suñu sees APR dootu fi teg tànkam bakkan lañ ci teg su leen neexee route nationale nag moom bu ñu ko mën nañ fay jaar jawri mais taxaw duñu yoxoo duñu provoqué dootuñu ko dolli Macky Sall seen bàyyi ñun ñoo ko njëkk a yoxoo fii dal ci kawam kon ñoom xam nañu ñoom Moustapha Messere fii lañ doon yéeg di dunguru Moustapha Diouf Lambaye Moustapha Diouf Lambaye li ñuy def defu ko pour ci tax day xeex pour dëgg ñun seen ñëpp ñu cee jëriñ joxuñu leen xaalis moo tax ñu daw fii ku fi yàgg xaaj da ngay dem ca Macky Sall ni ay xaalis bi jënd comme ni ay xar ay mouton fii ay xeex jeunes yaa ngi nii jeunes yi ay xale yu ndaw tuuti na daw na bul tuuti turam da nga koy may bës da nga koy may bës non kii ko laaj pare nañ lépp ñi nga woo jeunesse bi jeunesse tubaab bi ñu koy sëw dañ xam yéegi seen mbir la buñ xaar bu leen fay dara parce que nit ki li ngay tabax da ngay tabax sa avenir tabax sa àdduna nga mën a defar ba mu njëkk nga door cee defar sa àllaaxira incha allahu rabbi bulletin bi nag fii ci Touba ak Mbacké li ko wër Ousmane Sonko nee na mu xam Ablaye Wade bi am bu mu bokk waa Touba mu xamee nañu duñ ko jaawale boobu rek voilà boo duggee ci urne bi di nga fekk juróom-ñetti bulletin di nga fekk Yewwi Askan Wi parce que loolu ministre de l'Intérieur ko def pour jaxase waa Touba waaye waa Touba yeewu nañ bu kenn laal Yewwi Askan bu kenn laal benn bulletin wax voilà bulletin bi nag bu maroo bi bopp mbon couleur mbon Sénégalais yi xamee nañ bopp fas képp ko woteel a woteel ngóor jigéen yaa yokk ceeb yaa yokk diw yaa yokk suukar coono bi Sénégalais yi nekk yaa ci yokk la Macky Sall waxoon nag def na ko mooy yoonu yokk lépp yokk na Macky Sall lam ñu waxoon defu ci dara moo tax ñun duñ ko may tous xeex rek yor ay xaalis ay milliards di ko séddale ci dëkk bi di jënd nit ñi 10 millions 20 millions lu ne mais li ñu leen bëgg a xamal mooy ñun Antoine Félix Diome organiser élection dañoo bëgg ay élection yu libre yu transparent yu leer yu am jàmm bu ngoon jotee ñu wàññi xob yi ku gañ jënd loolu lañ bëgg ko violence bi 5M TV Sénégal